bismillah bismillahir rahmanir rahim niki mbir yi nga xamne mo feñ ci dogalu yalla muy jangoro joju feñ fofé ci Chine te lay mi ngi tambalé tassaro ci gox yu bari ci aduna bi bokk talibé ñu bañ di faté né señ bi masna wax ci wakana haqqan né fekk da ko jangulu ñetti yoon ñu ko jangé ñetti yoon nak mu né bari na ay wu ngeen di dégg ci aduna te jangu ñi jang xasida gi motax ak siwul fi wane na ne kon jangu ñi jang wakana haqqan motax bari na ay ñu dégg ci aduna te ak siwul fi mel ne kon nak barab bu ne man nañ fa bari la jang wakana haqqan ndax yalla def jangoro joju mba jeneen bañ fa aksi batay hisnul abrar nenañu bokku na ci karange yu mag ye mag nga xamne kuko jang rek bis won ko jangé mom bu asamaan ak suuf doon takalo itam yalla utal la ci barab bo laq bu mucc kon mays nay bari la jëfandikoo pàgguteef yooyu di ci fasaale bokki taalibi ak ñu mën di nekk rek mucc ak jàmm wa sallallahu wa sallama wa baraka ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajma'in ila yawmiddin a'udhu billahi bismillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa khadimihi biñu wax nak yi nga xamne mays na koy fàggandikoo ci xeeti tawat yooyu di amaka walé dañu ci tuddaale woon allahu hayyun samadun wa baqi wax ne serigne bara mbaki mom serigne mag bi moko def gannaaw bi nak nu xamal nu bu wér ne defuko te xam nañu kako def kon nak lan dalon ca asmaullahil husna yoy batay monu dalaton ci lolu ñu japp ne kon kilifa moko def teew nak señ bi neena won mayna leen digalul du ngeen gis rek ci ñaani ñu bax ñi nek seeni paguteef mayna leen ngeen diko jëfandiko kon nak manes na ko boole ci paguteef yi inshallah no ngi delu di jégulu bokki talibé ak ñu jotona dégg wax ju jëk jo jëlé وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله